lance un appel aux Sénégalais pour qu'ils sortent quand même exercer le droit de vote. Donc c'est le moment de voter et d'exprimer son choix. Donc cela me semble être très important. La motivation donc, de cette absence? Bon là, il faut que ça soit analysé. Pour le moment, je constate qu'il y a effectivement, à cette heure précise, 13 heures, le taux semble être faible. En tout cas, ce sont les remontées que nous avons. Maintenant, pour les raisons, il faut peut-être attendre d'ici la fin de la journée que l'ensemble de nos plénipotentiaires puissent nous dire exactement, selon les localités, ce qui a dû se passer, pour que l'on puisse donner une appréciation qui va être beaucoup plus objective. Alors, l'état d'esprit dans lequel le président aujourd'hui... Je suis serein. Je pense qu'on a fait une belle campagne et on rend grâce au bon Dieu, on remercie les populations. On a été bien accueillis. Je pense aussi qu'on a été bien écoutés et bien entendus. Maintenant, c'est le jour du vote. Je rends grâce à Dieu que tout s'est passé en ce qui nous concerne dans le calme. Nous n'avons pas eu d'incident majeur. Je pense même que par moments, on a croisé des listes parallèles, mais on a communié, bon, on s'est respecté et ça s'est bien passé pour nous. Maintenant, ça et là, il y a eu des scènes de violence. Dieu merci, en tout cas, il n'a pas été remonté des pertes en vies humaines, ce qu'on avait l'habitude de constater durant la campagne électorale. Maintenant, fii ci HLM Grand Médine voté fi may sant administration parce que gis naa ni liggéey bi en tout cas fii ci Parcelles Assainies ak fii ci HLM Grand Médine liggéey bi jaar na yoon. Ma ci beral sant nag les forces de défense et de sécurité, police, gendarmerie ak ñëpp. Fii ci Parcelles Assainies moom police la ñu leen di félicité ndax matuwaay jël nañ ko pour ñu mën a voter ci jàmm. Gis nañ ni nag vote bi nit ñi bariwul en tout cas ba tey ji loolu la ñuy wax la ko waral xamaguñ ko mais ñu ngi ñaan Sénégalais yi ñu génn dem voter ji parce que aussi loolu mooy démocratie bu ñu nekkee ci élection na ku nekk génn ñi war a génn dem ci bureau de vote bi ci jàmm ak salaam ba pare voter tànn ki nga bëgg loolu la ñuy ñaan Sénégalais yi ñu def ko bala 18h. sa xel dal na d'après li nga gis. waaw sant yàlla sama xel intercoalition bi moom mooy. waaw sama xel dal na bu baax a baax bon fi mu nekk bëgguma tudd ay waxi coalition ak intercoalition parce que campagne électorale bi jeex na donc fi mu nekk c'est le citoyen qui vient qui vote. J'ai le privilège d'être tête de liste peut-être mën naa yem ci loolu donc li ma war a def naa ko maintenant nit ñi bariwul ñu leen ñaan ñu ñëw am sama xel dal na ndax ci campagne lañ jógee campagne bi ñun def nañ ko ci jàmm ak salaam ñu ciy sant yàlla bu baax ndax campagne li ci xaj bari na amoon na nag ay xeexoo mais ñun suñu coalition sax d'ailleurs ñun amuñu problème boobu bien au contraire ñi ñi dajal ñëpp ñu nekk ci langu wujji gi dañ doon kaf ree saafonte bu ñu paree ku nekk jëm ci sa programme te defe naa noonu la démocratie war a doxee. Maintenant am nañ yaakaar bu baax ndax nit ñi déglu nañ ñu nit ñi teeru nañ nit ñi bari nañu maintenant nag tey la bés bi dañu xaar fii ak bu 6 heures jotee xam naa li ci topp dinañ mën a xam nan la nit ñi gisee programme yi ñeen ko